auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki julli di mbokki taalibe yi yéen a ngi ànd ak seen télévision Tivaouane Brésil TV fii ci biir Brésil São Paulo ñu demoon fi nga xamante ni daayira sopp na bi fa la ñuy defe seen daayira doon wàcc seen journée Cheikhouna Tidiane Chérif radiyallahu taala anhum yónni woon nañ fa sunu benn correspondant seen micro Babacar Mbodj ñu seetaan ñu déglu xibaar yooyu dellu si waat fii ci biir plateau أناصر الحق بالحق جلي وإلى صراطك المستقيم الهادي الله ثم على الآلهة وقدره قدرا من داره إنك الحسين الله رب تبارك أو رب تحدث أو رب تعالى ونبي الله رب تبارك أو رب تحدث أو رب تعالى ونبي الله عبد ذليل فقير عازق وجل ذو الجزل العازق يا الله يا الله إليك ما دينا رجاء مغفرتي قبل المسامحة يا الله يا الله قلب فيه الحرام ألفا بين فكم طالب من وزار إلا جناب الملك سديد هو سارة تيفومان يا أخي kon mbokki julli di yéen a gis noonu daayira sopp na bi di waajal seen journée Cheikh Tidiane bi nga xamante ni mooy 3e édition ci biir São Paulo doon waajal journée bi ba tax na amoon na membre boo xamante ne mu ngi woon ci biir daayira bi ñu naan ko sëñ Ablaye Thiaw nan dem déglu xibaar yooyu mu ngi dégtal foofu ci micro Babacar Mbodj. auzu billahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wal aqibatu lil muttaqiin wala udwaana illaa alal zaalimiin. bokki julli di gannaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu bi gën a sell muy salaamaaleykum wa rahmatullah. xam naa bu ngeen gisee jataay bi tabaarakallaahu di ngeen xam lañ bëgg a wax waaye li ñëwaat tamit dañ koy wax si ndigalal ki nga xam ne moom mooy jëwriñ Yoro Diop ñu koy nuyu di ko siyaara di siyaara ki nga xam ne mooy Xas Mansour nekk sunu magam daayira di siyaara ki nga xam ne mooy Serigne Mor Mbeng sunu porte-parole waaye di siyaara Aboubacar Diallo nekk sunu président organisation. mu mel ni dañoo dogmal bis bu màgg bis bu tedd muy bis bu nga xam ne dañu ko tudde Mawlaaya Seydi Cheikhouna Tidiane Chérif ñu koy waajal fii nga xam ne moo nekk ci São Paulo te ñu bokk ci xadara Mawlaaya Cheikhouna Tidiane gépp nekk ci Brésil di ko organiser fii ci São Paulo tabaarakallah ñu defoon ko fi 2017 defoon ko fi 2018 incha allah am yéene defaat ko ci fii nga xam ne moom mooy 2019 dañ naan yàlla nii ñu ko commencé bismillahi rahmaani rahim yal nañ ko yàlla àggaleel ci alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw loolu xam naa lu waral jataay bi rek mooy joxe fi nga xam ni fa lañ war a defe programme bi comme niñ ko defee woon daaw ndax boo xoolee daaw ñu ngi ko defee woon Casa Portugal waaye ren jii nag dafa am changement xam naa dañu koy def fii ci centre bi fii nga xam ne moom la ñu tuddee 7 avril mboolem ñu nekk ci Brésil ñëpp xam ka nekk numéro 44 nekk ci pegg porte métro bi fu waay mën a jóge rek boo ñëwee fii nga xam ne moom mooy ci centre bi républica bi di nga gis incha allah ay membres yu ñëw fa teg bu ko defee ñoom dinañ la mën a yóbbu ca salle ba beneen bi ci topp rek mooy ñun ñëpp ñu gën a àndaat ak ab yar gën a àndaat ak teggin gën a àndaat ak sutura mu mel ni dañoo nekk ci réewu jàmbur te defe naa réewu jàmbur tamit boo fa nekkee dafa am lu mu laaj premièrement mooy daa war a ànd ak dal deuxièmement mooy dafa war a ànd ak i teggin ndax dañuy sàkku ci mbooleem ki nga xamee ne taalibe la bis bu yàlla dogalee nga ñëw si programme ba ñu moytu taxaw ci bunt bi ak di taxaw ci mbedd yi ndax am nañ yaakaar ak yéene bu nga xam ne dañ teg ay membres ci mbedd mi teg ay membres ci bunt bi ba képp ku ñëw rek dinañ la jël yóbbu la ci biir salle bi nga dem toog bu jekk ñu xaar sëriñ bi beneen bi ci des tamit am nañ yéene yu ren fu 7 heures joti incha allahu sëriñ bi dina ñëw ndax dañoo bëgg programme bi teel a commencé balaa min bi incha allahu sëriñ bi ñaanal mboolem taalibe yi waaye ñaanal mboolem jullit yi ñu ngi ñaan yàlla lii ñu ko commencé bismillahi rahmaani rahim yal na ko yàlla àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin lépp lu fi sëriñ bi ñaan yal na yàlla nangu ko bu ko nangoo yal na ko fël si barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi. kon
kon mbokk yi mu ngi noonu yéen ñi safoo di seetaan seen télévision Tivaouane Brésil TV xibaar yooyu na leen indi leen ci wàccaay bi monsieur Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu ñu war a amal journée bi le 24 mars fii ci biir São Paulo asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu